toolu yàlla képp ku namm yàlla gërëm la ëllëg képp ku namm say daraja kawe yëkkati ko ëllëg toolu yàlla bi ci ngay xëy ci ngay gont ana ñu xëyoon ci toolu àdduna tey seen penc yi raaf na boo demee doo fekk lu dul poussière ak ngelaw ana ñu xëyoon ci toolu suñu borom subhanahu wa taala tey boo demee seen penc yi de lépp moo lañu fekk si demuñ di uti leen waaye lépp moo lañu fekk si njëlbeen gi nag dina xaw a tar lool dina xaw a métti lool ndax woote yàlla leer gi moo mel noonu ndax yàlla kat balam laa jox mbiram kat dana la nattu nag ci fànn yëpp nag pour xool maanaam ndax yow li nga nekk dëggu nga ci wala dëgguwoo ci waaw maanaam mbiru pas-pas la pas-pas nit dafa war am pas-pas dafa war a dëgër surtout nag digganteem ak boromam nit ki pas-pas dafa war a dëgër surtout digganteem ak boromam war a fexe nag bokk ci rang bi gën a kawe ndax rang bi gën a kawe mooy ñu yàlla fal les unités de Dieu les savants ñëw les hommes ordinaires et cetera et cetera et cetera kon da nga war a fexe bokk ci rang bi gën a kawe ndax foofu nga nekkoon di yow da ngaa jege woon amoon nguur gu mag jege woon yàlla lool nekk ruu jege woon yàlla lool nekk ci nguur gu mag nguur gu kawe léegi li la wàcce nag ba nga duggee ci biir jëmam bakkan dugg ci biir jëmm nag maanaam ci nga wàcc nag maanaam ci nga réer nag maanaam xamatoo moo tax loo tax Cheikh Oumar bi am doole ruu gi daa doon de doon leer waaye ba mu duggee si jëmm nag nekk liir ñu ne ko liir xale muy màgg dafa ñàkk ay pouvoiram mel ni ku xëm mel ni ku dee léegi nag moo tax na ñu ne Cheikh Oumar bi mooy kan mooy këla ëmb si islam jur la si islam nampal si islam mooy ki dekkal sa ruu moo tax gisoo bu ne yàlla yonent bi ne Cheikh Oumar moo tax Cheikh Oumar bi am doole ndax mooy sa baay bi nga xamante ni moom moo dekkal sa ruu ndax sa ruu dafa xamoon ba dee te loolu mooy yow di yow ruu nga di lii kat matériel la jëmm la rek dañ koy kat dugal ci biir suuf kon yow ki nga doon diggantaan maanaam mooy ruu kon ruu googu nag nga war a dundal nga war a dundal ruu googu bu dundee nag bu dundee dëggantaan nag nga jotaat pouvoir yi nga amoon mooy delluwaat ci yàlla amaat branchement sa dégg dellu sa gis dellu sa nokki dollu sa kaddu sa jàpp sa dox sa yëpp dellu nga nekk nga ngay dund ci leer ñooñu nag la yàlla ne sama dëgg jaam seytaane mu ngi si ñoom dara mooy ñi nga xamante ne ñoom foo leen fekk duñ fàtte yàlla mu yan ci la musal moom kon nit ki fu mu mën a nekk rek war na teewlu suñu borom di kennal suñu borom ndax yàlla loolu soxla si jaam bi julli yi wooreeg nat asaka yëpp li yàlla bëgg mooy ñu am connexion boo xamante ne connexion bu doy boo xamante ne suñu diggante ak suñu borom du dog loolu bu dogee rek seytaane ñëw na moo war a ñu ne kon sikkar maanaam tudd yàlla sikkar tudd yàlla nag da ngay dem nag tudd yàlla da ngay dem ba maanaam yàlla tudd la yow loolu lu jafe la ci saa rek maçon pour nga doon ko rek xam nga yombul balaa ñu naan maçon tailleur rek ba nga dem ba ñu naan maître tailleur rek xam nga yombul et cetera kon nag da nga war a dox ci yàlla ba dem ba maanaam tudd yàlla moo tax ñu naan géy yàlla mooy boo ñëwee rek moom yàlla la lay wax boo ñëwee rek moom da lay delloo ci yàlla moo ñu ne géy yàlla ñooñu xam yi nga xamante ne xamuñu nañ indiwaat seen dégg am dégg yàlla dafa ne su ma namee may yiw ci diina damay di siw dégg-dégg mooy lépp bu la yàlla may dégg rek mucc nga waaye dégg ma boo ko amul yasu billah da ngay wàcc comme mala yi xam mala yi dégguñu yasu billah kon dégg mooy yëkkati nit moo tax njëkki njëlbeen gi bu juddoo nopp moo gën a koy lépp ci doomu aadama moo tax njëlbeen nit bu juddoo nopp moo koy wax lii mooy lépp nga xam ne kon nopp lu kawe la nopp moo la wax ne kii mooy yaay kii mooy baay kii mooy mag kii mooy rak kii mooy nangam xaaral sa bopp sax yow loolu nag mooy dem ba fees del sa xel na nga mën a xàmmee mbiri kon njëlbeen gi nopp maanaam moo lay woon lépp moo tax dégg maanaam am doole moo tax yàlla su ma namee may yiw ci diine damay def si yow dégg gënu ma maanaam moo am solo subhanahu wa taala kon loolu noonu ku ko yàlla may rek maanaam mucc nga mooy yéen ñi dégg kàddoom baatu laa ilaaha illallaah ba dégg ko ba nangul ko loolu mooy buntu mucc gi loolu mooy buntu texe bi ak xol yi ak ruuy ak jëmm yi bis la am moo xamante ni jaam bi da ci war a gën a jadjuwaat gën ci gën a mën a defarwaat gën a mën a yokk maanaam pëstefam bu baax a baax gën a yokk pas-pasam gën a yokk pëstefam ci baatin ak ci saayir maanaam moo waral ay gàmm yii moo waral ay cant yii loolu yëpp maanaam moo waral loolu yëpp
macha allah ku ci yàlla dugal de nga sax ji sa dund neenut sa dund pertul ndax ndimbal yàlla la. kon nag jàppaleen seen kilifa ngeen ànd ak moom ci liggéey bi jàppale ko wax dëgg yàlla dama koy wax borom xol bu set la borom xol bu leer la ndax ñun dañuy nattu nit ci lépp ci kat dañuy nattu nit ci lépp waaye macha allah xol bu set xel mu leer lam te nit nag xol la xel ak ruu nit xol la xel ak ruu xol bu ubbikoo rek xel ubbiku ruu ubbiku jaam bi mën a mucc kon lii am su ëppal solo dëgg si yàlla si jaam bi si suñu borom mooy xol ak xel ak ruu xol yi boo ko dara jël loolu yàlla xel yi noonu ruu yi noonu na yàlla rek di nekk si ñun di gouverner si ñun na yàlla di gouverner si ñun waaw kon nag kaddu gi moom dañ doon tënk rek di saraa rek waaw di saraa rek ndax wax dëgg yàlla lii nekk ci mënuñ ko wax dañuy feeñal suñu yéene rek waaw ak tënk rek waaw ngeen gën a góorgóorlu bu baax rek waaw suñu borom defal leen tawféex waaw ci biir ak ci bitim ci saar ak ci baatin waaw defal ñu ko ñun ñëpp waaw jërë ngeen jëfati jërë ngeen jëf